فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام اللهم آتي بالقرآن يوم فصل أكبر ورقاء عند الصدق وتسقي الميزان عند القفة وتيسير الحساب يوم العسرة والورود إلى رحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل ثواب خير عن هذه لمن جاء تصوتها هذا وآتي بالقرآن الصعب الواسعة والحجة البالغة والقول الثابت والنور المستبين لا ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل إصرا كما أحسن الذين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إنك جامع لا رزقنا لا تمنع اللهم يسر لنا كل أمر عسير فإن تيسيرك العليم يسير اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم يا عالم الأسرار علم اليقين ويا كاشف الضر البعيدين إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام من فوقنا وسلام من تحتنا وسلام في أماننا وسلام من ورائنا وسلام في العام وسلام في الشهر وسلام في اليوم وسلام في الصباح وسلام في المساء وسلام في الليل وسلام في النهار وسلام على جميع أحوالنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتح الله أكبر yàlla nangu fekkeloon diwal yu bëree bëri parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin amin amin
ndax we xawe yàlla fay xol ku duy duy xolam bu rafet fii ñoo rafet yàlla fii ñooy jëfal yàlla fii ñooy jëfal ku julli juróom yàlla day julli juróom dooleel fësër dem jëgam bala may waa baytul wilayati may waa baytul wilayati ñoo rangal xilaafa Cheikh ne la pakul ci diine gi nit la ti yéen ngi liggéeyal Seydina jëkkuy liggéeyal Seydina jëkkuy liggéeyal Seydina yow boy faatu da day nelaw waral di aljana digle nu màggal abaaka jugle nu màggal abaaka jugle nu bi di ko wax téléphone mais tuddul téléphone TFN la TFN waaw suñu Babacar Mansour loolu ko firé woon TFN la dañuy mu ne lii ñu ne ko téléphone mu ne lii de mooy TFN jotaay la boo xam ne lim mën a liggéey ci àddina ci njëriñ kenn xamul lu mu toll waaye lim mën a yàq mën a tukkal àddina moom lii lim mën a liggéey nag bokk na ci regrouper famille parce que amul woon bu jëkk jumtukaay la bu jëkk amul woon mag ñi daje wuñu woon ak moom te ñoom pourtant seen mbokk rek taxoon na di dox ñoom gerte wuñu woon lii ñoom fu ñu mësaan dem ñooy seqi jéego fekk seen mbokk te lu xew dañ daan daje te téléphone amul mais seen yitte moo tolloon noonu ñun nag dañuy yor téléphone ndeganaa ak moom ba pare ñàkk yitte ba jël crédit woo sa nawle sax da nga koy xaw a rëyee def wala nga jomm koo def bi ñu desir mooy groupe panel bu nekk ya ci seq di ay mbokk nga gis ko toog ren ba déwén ñu dugg ci panel ba nuyoo te pourtant ay mbokk ma ci nekk te pourtant dugal nañu ngi ci biir loolu bañ sa bopp la nit du bañ boppam su ko defee jotaay jumtukaay la boo xam ne nit ñi mën nañ ci defaroo ndax jamono indil nañu ko mu nekk jumtukaay bu baax muy panel waa Thiès muy panel yi nga xam ne moom la xale yi yore muy panel bu mag bi yëpp benn bu ci nekk nga wala ba nga mën a jokk nga jokku ca heure bu ñuy symboliser dara famille bi nga fexe ba nga am ca accès ñëw teew ca su ko defee loolu doo sànq sa temps fii moom ku fi daje am nga loo bàyyi ñëw waaye nag sànkoo sa temps ndax temps moom dafa cher al waxtu ka sayf loo ci bàyyi rek macha allah na ko jar te lii ci lu ko jar la bokk yal na yàlla fay ñëpp ñu fi teew. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen dalal seen Xelcom Sell TV voilà soo leen gisee lii tey nag daa am benn événement bu mag bi nga xam ni waa Ndiambour famille ñoom ñoo ko organisé tey voilà muy première édition bi nga xam ne moom mooy tuuru famille bi soo leen gisee lii nag mun nañ jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci préparatif yi tey noo gisee li nga xam ne moom mooy tuuru famille bi mu nekk première édition waa Ndiambour famille di ko organisé noo ko gisee. xanaa kontaan rek waaw kontaan naa ci torop parce que man moom tax na ma xam sama famille lu bëri man moom ñi gënoon a nëbbatu ñi gënoon a ñàkk xam seen famille ci lu bëri man si laa bokk dëgg yàlla lii moom kontaan nañ si torop yàlla na nekk bu njëkk bi yàlla bu mu nekk bu mujj waaw yàlla nañ ko def ay at si barke Seydina Mohamed kontaan nañ si torop macha allah. waaw asalaamaaleykum ñu leen di nuyu yéen ñëpp di siyaar waa kër gi waa Ndiambour famille bi rek a fi tase macha allah waaw nga xam ni nag bii mooy première bi kon dañuy ñaan yàlla rek ñi di ko continuer ba suñuy sët di ko def ak suñuy sëtaat li nag yaakaar naa ne sant yàlla la ndax yombul ci famille te tey famille bi yëpp tase nañu ñi xamante wul woon xamante nañu ñi xamante woon seen xamante gën na yokk kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan lool nag ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew ñi ngi leen di ñaanal bu beneen yoone incha allah moom tamit mu fekk leen fi ba ñu di ko doxal comme nii ñu koy doxale nii di kontaan lool ci waa kër gi ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo commencé tour bi ndax tour bi bañ koy commencé lépp ci téléphone yi lañ ko defee ñu ne affaire bi du continuer
kon tey continué na ba yàlla dogal tey ñu def première bi kon ñi ngi ciy kontaan bu baax a baax tey ñaan yàlla affaire bi gën a yokku di gën a yokku ba ci suñuy sët ak suñuy sëtaat man nag bambara laa waaw damay parasant sama bopp bambara laa si la laa sant samay maama nga jógee ca Mali waaw kay asalaamaaleykum. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk internet bi yëpp di leen ziar bu baax a baax di wax ni maa ngi den ànd ak Samba Ndiaye suñu mag nga xam ne bokk na ci ñaam initiative wu taxawal lii tey waaw ki turu famille bi yëpp nag parce que jotaay bi lenn rek mooy programme bi mooy jotaayu famille la. famille bi ñoo am benn bés bu ñuy dajale ñëpp symboliser ko pour famille bi mën a daje famille bi mën a def benn ziar def ko bisu ñaan def ko bisu nemmikonte bisu saafonte nit ñu xamante dajale sunu njaboot ak ñi nga xamante ni daan nañ déggante ay at duñu gisante bis bi nekk bis boo xam ne symbole la pour dajale ñooñu ñëpp ci benn place ñu ànd bokk yendu def ay ñaan def ay ziar ba def ay xéwal bu ñu paree rek après ngoo ñu daal di ñaan loolu mooy ila jotaay bi yëpp rek day dellu ci dajale famille ak boole famille bi pour famille bi nekk benn ba ñëpp déggoo di gisante di xamante incha allah ci kàttanu yàlla. noo gisee tey nit ñi maanaam mbooloo bi ñëw parce que famille bi ñu bëri jóge nañ ñi jóge nañ Saloum ñi jóge nañ ci yeneen dëkk voilà nan ngeen gisee loolu tey ak mbooloo bi. waaw loolu dañ ko rafetlu bu baax a baax ndaxte woote yomb na mais woote ñu wuyu la moo jafe te surtout na ngay woote ci loo xam ni dafa dellu ngir yàlla ak dajale famille rek famille bi kontaan ci ñi nga xam ne dañoo jógee barab yu sori am na ñoo xam ne ñi ngi jógee Saloum ñoo xam ne ñi ngi jógee Ndar ñu jógee Thiès une forte mobilisation am ñoo xam ne ñi ci fii ci dëkk bi Dakar côté yu nekk fii ba Grand Dakar fii ba Parcelles partout ñëpp ñëw daje ngir yàlla ak bis bi bàyyi seen soxla ak tey li mu xatee ak ni programme yi bare ñëpp ñëw daje ci bis bi pour def programme bi loolu dañ koy rafetlu di ko encourager di wax ni yàlla nañ si yàlla jàppale ba chaque année muy gën a yaatu di gën a kawe fàttewuñ tam suñu mbokk yi nekk bitim réew ñi ngi Espagne ñi ngi Italie ñi ngi partout te ñoom non seulement ñoom affaire bi dañ ci kontaan yëkkati seen alal def ci yëkkati seen financement def ci ba noppi nag di encourager affaire bi te ñoom sax gis nga mënuñu teew ndax sore bi ñu sori mais ñoom ñoo tax ñu jël lii tey ñoom mas lii moo ci seen wàll pour ñu seetaan vidéo yi seetaan image yi vraiment encourager ko ñu ngi leen di ñaanal yàlla lu ñu mën ren yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp yàlla dolli xéewal yi barkeel ko bi yaara di gërëm bu baax nag suñu mag yi ñu dendal mu Samba Ndiaye nga xam ne initiative bi ñi ko symboliser moom Bàcci Mbay Ala Ndiaye ak ñi ko bokkal muy Pape Ndiaye ma nekk bitim réew dañ ci sonn bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla taxawu leen sàmm leen guddal seen fan ba liñ ci yéene ñu am ci lu ko ëpp ak ki nga xam ne mooy suñu président muy Serigne Dia ak suñu présidente maire Mati Silla jërëjëf. mbokk yi ñu ngi fi ba léegi ci li nga xam ne moom mooy programme bi ñu taxaw ak beneen kilifa Serigne Dia moom tamit mu ñëw teewee li nga xam ne moom mooy turu famille tey bi dañ koy laaj nan la dundee li nga xam ne tey moom mooy programme bi Serigne ñu ngi leen waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ci jotaay bi ñu am tey muy jotaay boo xamante ne bi jotaayu famille la dajale ak mbokk muy mbokk goo xam ne nag mbokk gu yaatu la gu riche muy mbokk famille Thiawéne ñu tuddee ko Njàmbur famille ndax boo ñëwee fii ay sant yu fasanti ko ñoo fi ne dem na ci ñi sant Ndiaye ñi sant Silla ba ci man mi sant Dia ak ñeneen ñi sant beneen sant waaye lépp famille Thiawéne la yàlla def nag ñu dajale fi tey maanaam pour mbokk yi dajo fi mag ñi fi nekkoon yàggoon nañu koo bëgg waaye nag fii la ko yàlla dogale tey ñu am suur boobu noonu wax dëgg yàlla man dama cee kontaan dama cee bég bi ma ñëwee ba léegi daal mbégte laa àndal waaw. tey nan nga gisee mbooloo bi ndax mbooloo bi bëri nañ ñu nekk jugee nañ ñi ay Saloum ñi ay yeneen dëkk ak maa ngi dégg sax ñu naan ñu nekk Europe sax participé nañ ci li nga xam ne moom mooy loolu nan nga gisee loolu. waaw loolu li ma ci dëggal mooy wax dëgg yàlla gox yi fasantikoo la parce que waa Saloum ñëw nañ man Saloum laa jógee waa Njàmbur a nga fi waa Mbuur a nga fi waa Kéemaan yi ngi fi ak yeneen dëkk wax dëgg yàlla famille bi dafa yaatu nag parce que ñëpp nag moom xaj ñu fi parce que ñi ñëw ñooy ñëwaale ñi nga xamante ni bii ñëwuñu woon ndax ñëpp mënuñu fi war a daje waaye wax dëgg yàlla am na mbooloo xum na wax dëgg yàlla neex na te ñëpp kontaan nañ wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ waaw. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf ñu taxaw ak beneen kilifa di Ala Ndiaye di kilifa ci li nga xam ne moom mooy famille bi xam naa dañ koy bàyyi rek moom tamit mu nuyoo wax ñu nan la gisee tey li nga xam ne moom mooy programme bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax di sant di ñaan yàlla affaire bi ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yegg alhamdulilahi rabil alamin te daanaka ñoo ngi ci kon nag yàlla na ko yàlla sottil ndax lii lu kilifa yi bëggoon la mais mënul woon a sotti ndax booba moyen de déplacement yi bariwuñu communication bariwul
jéem nañu ba sonn mais yàlla dogalu ko ci ñoom ci ñun la ko dogal waaw fu nekk nag nit jóge na fi tey am na ñoo xam ne ñëw nañu fii ba ñu gëjee gisante ëpp na 30 ans waaw ba ñu gëjee gisante ëpp na 30 ans ci lii mu rek moo leen mën a dajale ndax nit dana décédé duñu mën a ñëw nit dana am xew duñu mën a ñëw ñoo xam ne dañoo voyagé dañoo obligé ñëw pour da gis seen famille waaw lii nag lu yàlla def la léegi nag dañuy ñaan nag yàlla ñu continuer ko ba suñuy sët di ko def ndax comme que suñuy waajur ñoo ko bëggoon mënul sotti ñun ñu commencé ko kon dañuy ñaan mu continuer ci lu ma dégg ñu ne mbir mi ci groupe WhatsApp la commencé woon voilà ay kilifa yoo xam dañ cee waxtaan ak li nga xam ne moom mooy ndaw ñi voilà ñu dem ba taxawal li tey lan nga gisee loolu. waaw groupe WhatsApp xam nga téléphone mooy dañ ne le monde en poche waaw téléphone moom yaay ku nekk ni nga koy utiliser soo ko utiliser ci wàllu bu baax bi mu teg la ci yoonu jub bi soo ko utiliser ci safaan bi tamit mu teg la ci yoonu safaan ñun nag dañ ko utiliser ci yoonu bu baax bi waaw utiliser WhatsApp parce que WhatsApp loolu lay jëriñ ndax di nga mën a communiquer ak nit même bu amul temps wala amoo moyen amoo possibilité jot ko di nga mën a wax ak moom ci lañ jaar daal ba yàlla sottil mbir yi waaw ndax bu njëkk nit ñi dañ daan dem Màkka di dox tey avion la ñuy dugg ca tuyaaba yi benn la te ku daan def 2 mois tey ngay def ay 24 heures wala 12 heures de temps loolu la ñu yàlla may ñun ba lii sotti waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu fi ba léegi ci li nga xam ne moom mooy tur bi voilà ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy waañ bi ñu fekk fii ñi nga xam ne ñoom tamit ñoom ñoo yor organisation bi voilà ñu taxaw benn waay tamit moom tamit mu nekk ci organisation xam naa dañ koy laaj turam ak santam ak nan la dundee li nga xam ne moom mooy tey tur bi nii waaye ñu ngi leen nuyu. maa ngi lay fay di la ziar di kontaan ci tur rek yaa ma gën a xam organisation bi rafet na mooy loolu yaa gis orne baa ngi nii yaa ma gën a xam mooy loolu. yaa jox ko caw sa xiir bi yow caw sa xiir bee nekk ne yaa ma gën a xam boo jigee fii ñu nen la. waaw nen yaa ngi noonu. jaaral nii mu limon la kaani mu limon la bul yàq lii bi nana limon kaani ko jox ko mu kaani ko dalay kaani mu jeex yaa ma gën a xam nga lii dafa naan. waaw mooy loolu. waaw macha allah initiative bi maanaam organisation bi voilà bu nekk première édition tey voilà noonu lañ ko dindee ci organisation bi waaw noonu lañ ko. waaw contentement rek ak yaa ma gën a xam doxee conseil yu paa yi. yaa ma gën a xam paa yi lu ñu la conseil rek loolu ngay def. loolu ngay def yaa ma gën a xam macha allah macha allah. waaw mbokk yi ñu ngi fii ba léegi ci li nga xam ne moom mooy tour bi tour famille Ndiambour famille voilà di nekk première édition voilà ñu toog ak maire Anta Sylla moom tamit mu nekk kilifa ci li nga xam ne moom mooy kër gi xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo wax ñu nan la gisee tey li nga xam ni moom mooy bés bi maam ñu lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram te xam ni kat bis bii lii ñu def nii nee ñu bañ ko waree def yàgg na tey la ko sunu borom dogal waaye nag lu baax la lu neex la lu booley bokk la ndax koo fi gëj a gis bu neexee yàlla da nga ko gis koo namoon da nga namanti koog moom bis bi nag wax dëgg yàlla sedd na xoli ñépp dara jeexul lekk nañu ba suur naan nañu ba mandi te gis bi rek nii ñu dajee rek doy na lekk ak naan waaw kontaan nañu trop yal na yàlla kontaan ci yéen way dawli yi nga xam ne fekke wuñu ko yal na yàlla yërëm leen te yeexenu yal na ñu rek ci lu ñu doon def ci àddina sama najaay ja yal na yàlla woyofal suuf ci kawam ak mboolem ne way dawlu bu mu fa fekk ak ko fa fekk. am na sama doomu papa boo xam ne fii la accidenté ñu wax leen ko Thiès keroog bañ ñëwee Matara takku dox lépp ñun ñi nga xam ne ñoo jóge Dakar bañ ñëwee toog lañ def mu dox lépp ba mu sotti ñu defar kayit yóbbu ko Njàmbur kasaalika naka noonu keroog sama doom ba mu accidenté ci Njàmbur ñu andi ko Thiès ba ma ko woowee ñoo toppatoo lépp ba mu jeex teg ko ci suñu loxo ñu andi ko Dakar rob ko kon mbokk lañu yoo xam ne ñu mën a dundal mbokk lañu ñu ko mën a dox lañu ñu am
kóllëre lañu kon nag kenn melul na ñoom yàlla na yàlla fay leen yu guddal seen fan yàlla na yàlla wéral seeni cër li may mujje te di ko tënke mooy di ko dënk sama bopp di leen ko dénk mooy li yàlla wax ci alquran ñu war ko bàyyi xel ñun ñëpp yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atala bi qalbin salim yàlla nee na yéen ñëpp na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla dénkante ragal yàlla di topp yàlla di ci yar ci seen njaboot ca alquran ji ñu di ko topp ndax nee na amul kenn ci ñun koo xam ne du dana wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow rek la bind te nee na lii ñuy def ci àdduna nii àdduna la yam ñun ñëpp ñu ci ngay wuti at kër wuti oto wuti loo faje sa soxla lépp nee na yàlla nee na amul njëriñ nee na lu am njëriñ daal mooy yowmal xiyaam nga indaale xol bu sell ci man kon ñun ñëpp nanu bàyyi xel ci sellal suñu xol suñuy diggante bu kenn añaane kenn lépp lu waay am yàllaa ko jox nga gëm ko ba pare di ko jëfe kenn bañ a jaar ca suuf di yàqal moroomam kenn bañ a jaar ca kaw di yàqal moroomam te yàlla rek tax ndax nit amul lu ëpp diine amul lu ëpp ak mbokk te yàlla loo rek la soxla yàlla diine la santaane ne nañ ko jaamu ak mbokk na ngeen ko dundal di ko toppatoo loolu ñaar yooyu lañ yàlla santuñu leneen kon tabaarakallaahu yàlla na yàlla saxal nu ci yàlla na yàlla guddal suñu fen di leen dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla ak bëggante ci suñu biir kenn ku nekk def sa bopp comme sa moroom suñ ko defee rek mbir mii dina dox mbir mii nag ñi ngi ciy ñaan yàlla na yàlla jàppale ci yàlla bu ci cat jiitu képp ku fi ñëw indi fi jàngoro yàlla na yàlla saafara ku fi indi soxla yàlla na yàlla faj ko kuy dellu yàlla na yàlla yóbbu la ci jàmm tànk bu fi waay indi ak bu fi waay delloo yëpp yàlla na yàlla defal nu ko ay tuyaaba defal nu sutura defal nu xéewal liñ bëgg a wax bëggoon nañoo wax lu gën a bare loolu waaye dañ koo bëgg a tënk kenn ku nekk am ci lum ci jotal su ko defee kenn ku ne am loo yóbbaale kasaalika jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal nga xam ne ñoo doon defar xéewal yi defar ndékki yi defar añ yi joxe ndox yi def lépp yal na yàlla fay leen defal leen sutura yal na yàlla barkeel seeni njaboot te nu fekke ko yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def jasaakumullaahu xayran ñu taxawal lu mel nii tudde ko ànd dox mbokk di ko doxal ay at ba édition bi passé yàlla dogal muy fukki at ak ñaar yoo xam ne doxal nañ ba yàlla di ñu dimbali ba suñu joon yàlla tey lii it yàlla dogal mu nekk seen première édition nekk édition boo xam ne képp ku ñëw ba gis li fi ne ba xool mbooloo mi fi ne ba xool kilifa yi niñ ko tërali xam ni mbir la moo xamante ni si képp ku soow iñaan te bëgg say mbokk di nga ñaan yàlla def ko tànki kanam bañ cey def tànki ginnaaw yàlla na la ci yàlla jàppale ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag wax dëgg yàlla suñuy kilifa rek lañ fi fekk ak suñuy mag ak suñuy yaay ak suñuy tànt ak suñuy jarbaat ak suñuy compagne ñoom rek lañ fi fekk di wax ni lenn rek lañuy ñaan yàlla mooy lii nga xamante ni si yàlla dogal na am na ci mbokk gi am ci famille bi yàlla nañ yàlla dimbali yàlla suturaal ñu yàlla jàppale ñu ba suñuy doom ak suñuy sët ñëw di ko taxawee loolu rek la ñuy ñaan yàlla waaye wax dëgg yàlla ñun de kontaan nañu lii de rafet na lool tawarkalla di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp yàlla. su ma juumul ay at a ngi nii Ñambur famille moom mi ngi dox ñu bëri ñi ngi bokk ci groupe bi di déggante ci groupe bi mais xam naa ni tey ñu bëri ci la ñuy soog di gisante man ñu bëri yàgg naa leen a dégg mais tey laa leen gis te ñun ñëpp ay mbokk lañ kon lii lu am solo la daje bi lu am solo la yàlla xam na ni Samba Ndiaye biñ jàppee lii ak léegi loo ram ak juróomi yoon daf ma koy woo suñu wax dina ëpp 30 minutes moom Samba toujours rek mi ngi naan ma waa Thiès yi yëf yi seen yëf leen na ñëpp ñëw waaw donc loolu moo gën a tax ñun ñëpp ñu àndandoo rek ñëw ndax ñun ñoo ko bokk famille bi nekk Thiès ak bi nekk Saloum ak Njambur ak yëpp benn la te yéene bi lépp mooy mbokk gi nekk benn Thiès nag am nañ suñ tuuru famille umpul ñu bari suñ tuuru famille nag dañoo am kilifa bu ñu jiitee muy suñu mag
di suñu xalifa di Matar Ndiaye moom moo ñu jiite moom ak Amdi Samb Male nga xam ni papaam ak ki jur papaam ak ki jur suñu papa ñoo bokk benn ndey muy Mbay Samb mooy papaam moom ak Matar Ndiaye tur bi nekk Thiès ñoom ñaar ñoo koy doxal moo tax ñu ànd di ñëw Matar di suñu président di suñu kilifa ñu ànd ak waa kër Baye Alaaji Toob yëpp ñoom ñëpp ñëw nañ waa kër Pa Maxtaar Ndiaye xam naa famille bi ñu bëree xamuñu Pa Maxtaar Ndiaye mais Njaga Ndiaye la ñu xam Baye Njaga Ndiaye waaw moom lañ gën a xam ñoom ñëpp ñëw nañ ñu àndandoo ñëw fii tey jii fekk si leen di ñaan yàlla déwén ñu fekke ko kenn bañ a manqué buñ ko dee def ñu def ko ni mu rafete nii déwén yàlla na gën a rafetee nii yàlla moyens yi ñu am ren moyens yi ñuy séntu déwén yàlla may ñu lu ko sut ku fi feebaroon it bu fi jógee yàlla na ko yàlla may wér ndax lii la yàlla digle yàlla lii la santaane ay mbokk dañuy ànd waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu bu ñu àndee rek lu ñuy ñaan yàlla may ñu ko lu ñu dugg dinañ ci génn te kenn du ñu ñemee parce que tey jii foog naa ku bëggoon a dugg suñu famille bu dikkee fii gis baas bi ñi fi toog doo ñemee dugg de parce que di nga xam ne ay nit a ngi fi te ñëpp ànd nekk benn yàlla bu ci seytaane dugg yàlla bu ci seytaane am yoon yàlla na ko yàlla sàmmal boppam ba lépp baax. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi fi toog ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di jiite ci nuyoo bi ñi nga xam ni ñoo mobiliser jotaay bi te dara waral ko lu dul ay bokk yu daje ndax bokk gu bëggante dafa am loo xam ni kenn warta dugg seen diggante te lu dul suñu borom subhanahu wa taala te buñ ko sàmmee dinañu àgg foo xam ni tey jii fu ñu bëgg a àgg dañu fa àgg insha allah rabbi parce que li nekk ci biir bokk gi lépp ku fi nekk ci ñun rek lépp looy lijjanti ñu ngi ci biir mbokk gi lépp looy lijjanti bu dee xam-xam ñu ngi ci biir mbokk gi bu dee am-am ñu ngi ci biir mbokk gi bu dee daraja ñu ngi ci biir mbokk gi ndax suñu waajur yi noonu la ñu àndee woon soo nee maam Ibrahima toog ba nekk ba dañ ko doon tëkkaleeg Alaaji Mansour dañ naan kii kat sëñ ma fu mu taxaw dañ naan sëñ Mansour ma nga nee kon kooku am na dayoo bu mu amoon ci fa mu nekk soo nee Baye Mbaye Khoudia moom amul kenn ku koy umpale ba tey jii ñaan dañuy saxal saalu moom moo ko fa commencé woon ba léegi moom mooy dox ba su jotee ñun sax dañuy mobiliser comme ni ñëwee fi noonu la ñuy àndee dem Saalum ngir yàlla ak Baye Mbaye Khoudia ba mu koy commencé moom la woon ak Modou Gueye ngat bu tuuti rek ku nekk na nga xool kay sa kilifa na mu mel nga jéem a mel ni moom ndax kilifa dafa am solo ci njaboot ku amul kilifa ma ngi dañu wax ne ku amul kilifa dina di sa kilifa te ku wéeruwul neex a ba ma waaye dañuy ñaan yàlla daje bi yàlla bu mu nekk suñu mujj daje yéene bi ñu am ba daje fi yal na yàlla mottali na ko ci biir ak ci bitti ci bàkk yéen sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi wax dëgg yàlla ëppoon na lii waaye lu ci jub ci yàlla subhanahu wa taala lu ci dëng nag man mi nga xam ne maa matadi te comme matadi munoo def dara lu mat yàlla miy mottali yàlla na yàlla mottali. mbokk dafa am nu muy tëddee mbooloo la mbooloo dafa mel ni yaramu doomu aadama ni tànk xam nga fi nekk nii bala nga ni doomu aadama tànk bi jekku ci nañ ko dagg boo ko daggee rek mu ñaaw jëmu ci dëgg loolu dëgg boo nee loxo bi jekku ci nañ ko dagg boo ko daggee boo nee bakkan bi moom boo ko yettee mar day taali su ko defee mbooloo noonu la tëddee dafa am koo xam moom cëram ci mbooloo mi
mooy bu ñu soxlaa dara loo xam ne yitte la laaj moom yitteem àgg na ci dajale nit ñëpp mu fees dala ci baas bi kooku looloo ci cëram. am na koo xam ni bu ñu ñëpp dajee moom kaddu gay wax pour mu defaru jag moom ci moom la ko yàlla def moom bu waxul dara du jag te loolu day am ci mbooloo. am na ku nga xam ni moom la ñuy soxla ci moom mooy mbooloo ma daje nañu waaye la ko financé amuñu ko moom yàlla wërsëgale mu làmb poosam def ca kenn ku nekk ci ñoom na bu gisee boppam ci li mu def rek yàlla nangu li mu yor parce que yàlla ko dénk te li mu koy defee nii la ko yàlla soxlaa ci moom te amul jotaay bu ëpp ngërëm jotaay bii ñu toog ku ñu ko waxee nii léegi kon yàlla na yàlla fay ñi nga xam ni ñi ko aas waxee léegi am na ku ko junj léegi ñun ñu toog fii di wax li ñu def moo gën a néew parce que bu fekkoon te ni ñi ci sonn ñu ci ba lii taxaw kon duñ toog fii di wax ñoom ñu ci def seen poste def ci seen financement def ci lépp ñu leen di ñaanal yàlla ñëpp nag waa jaare ko ci Alla Ndiaye mii xalifa bi ak Samba ak ñu ngi ko bokkal ñëpp ñu nekk bitim réew ñëpp yàlla na yàlla fay leen su ko defee rek dañuy continuer parole yi ki nga xam ne moom Serigne Jam yi moom la ñuy jox moom mu jógee ba Saloum ñëw panel bi biñ ko formé muy dox lu mat at amuñu woon ku nekk ci kanam maanaam ku ñuy tuddee yaa ko jiite président parce que tàgge bu ñu am jàppal diw parce que kuñ ko proposé rek nga bañ kuñ ko proposé nga ni mukk man loolu duma ko nangu moom biñ ko proposé mu gàntal comme ñëpp ñu woññaar loxoom forcé ko mu nangu ko loolu waral mu jógee Saloum ba fii ak ñi nga xam ne ñoom la àndal Maodo Dia gis naa ko fii léegi ak ñeneen ak ñeneen moom la ñuy jox mu joxe moom tamit parole am. maa ngi nii mbooloo ma fi teew yëpp di présenté wu na pour ngeen xam man maay Serigne Dia doomu Maguette Modou Sow ak El Hadji Dia ci groupe bi doon wax maay Séri Astou Gueye ak Alima Ndiaye dafa naa leer na yéen ñëpp gis ngeen man Serigne Dia doomu Maguette Modou Sow doomu El Hadji Dia dëkk Saloum Séri Astou Gueye ak Alima Ndiaye yaakaar naa tey nag fii dañuy fase affaire bi bu ñu paree fii dañuy fas diggante yi waaw ñooñu maa ngi doon seen sëriñ maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen siyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla jàmm ak sutura damay wax ni lii ku mu doyul dara du la doy ab famille bu dajoo muy famille Njambur famille di waa Ceween muy famille Ceween ñi fi sant Njaay bàcc doon na ko wax ci Ceween lañ meññee ñi fi sant Silla ci Ceween lañ bokk ñi fi man mii sant Jaay Ceween la moo fi indi tey kon famille Ceween mooy Njambur famille muy daje bu riche nag defe naa ci mag ñi sama kër maam Cheikh Sow su ma juumu doon nañ ko fa fande ca mag ñi mais yaakaar naa mu jur antu tey la yàlla dogal mu antoo ci ñun yàlla bu ñu mujjee poussé bu mu réer li koy def nag mooy ñun suñ bopp ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay ñu bañ a xeebante dana tas lu baree bari ñu xam ne ki dëkk Saalum ki dëkk Njàmbur ki dëkk Ndakaaru ki dëkk Louga ba ki dëkk Fongolimbi sax ñun ñoo bokk benn maam te li ñu bokk mënatuñ koo nangu daana wax ne li ñuy bokk ñun xajul ci kopp te mun ñu koo séddoo kon lan la ñuy def dañ koy waxtaane maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp man nag damaa mën a wut a wax waaye dama bëgg dama kontaan maa ngi siyaare ñëpp ndokkal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilah mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci kër gi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar man la Adja Mati Sylla présidente famille bi waa di kontaan lool nag ci njaboot gi ak mbokk gi ak sama mbokku jigéen ñi waa ndax jigéen ñi jàmbaar lañu jigéen mooy kirij sëriñ Mansour si borom daara ji moo ko wax mu ne jigéen kirij la yaakaar naa ne lu mu bokkul rek dara du sotti kon sama mbokku jigéen ñi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di kontaan lool ci yéen macha allah ci taxawaay bi rafet na ndax atum yàlla ñuy wax te li ñuy jokkalante wuñ ko lu dul ci téléphone yi te macha allah tey moo waral bis bi yaakaar naa ni bis bi mag ñi kontaan nañu ndax daje bu nekk mbokk yi daje nañ ko mais daje bu mel nii guléet ñu ngi koy soog a daje kon dañuy ñaan yàlla di ko continuer ba suñuy sët di ko def ak suñuy mbokk ñëpp rek ñëpp fekke déwén di sant ñëpp nag di nuyu ñëpp
di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi muy présidente yi ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal maa ngi leen di sant di leen gërëm sama mbokku jigéen ñi comme ni ma ko waxee woon rek jigéen ñi jàmbaar lañu ndax dañoo boole liggéey ak noppi boole di cotiser di def li leen war ku ci gis sa morom rek da ngay mel na da nga ko mësoon a gis lu mat fukki at kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla nag ñu fekke ko ay déwén yu bëree ndax famille bi yaakaar naa léegi ñi fi nekk ñëpp benn bopp la ñu Njaay moo fi am Saw Silla ñooñ ñooy famille bi te ñëpp ki leen meññ kenn la Njaay ak Saw ñoo meññ ñëpp kon ay mbokk doo nga fi daje di gërëm ñëpp mina sheytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu li ñuy sant yàlla bu baax a baax di wax ni man la soxna Faat Bintu Sow di doom ci Umu Deer ak Góora Kumba Sow Saalum maa ngi leen di nuyu yéen ñépp di kontaan bu baax a baax ci organisé bi ñu def pour dajale mbokk nga xam ni comme ni ko mbokk mi waxee suñu borom yàlla mi ngi wax ci alquran wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax al mu'minu lil mu'minu kal bunyan yasuddu ba'duhu ba'dan mu ni jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ne birig te xam ngeen ne birig benn bu si daanu rek ba ya ci des yëpp dañuy màgg kon ñu ngi sant yàlla ndax lii ñu def nii tey kat mooy boole comme li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ci ñuy ñaan yàlla bu baax a baax nag mu gën a jëm ca kanam a kanam. kon nag der ba mu jël da ngay rey lii tëral der bi mu bind ci xaatim ba mu fees nga kii ko sangoo ko ñu def ko nii wërale ko foo bëgg suufu Jolof yem fa incha allah dina des sa nguur buur ba Jolof def ko mu réussir ko mu ne ko yow dootoo jóge fi ngay toog moo ko téye moo taxaw mu des Jolof jege Jolof yàgg fa ba am fa njaboot lawtan moo ñëwoon njàmbur samp fa cëwén jaar boobu lay nettali ci këyit bi di wax ni moo tax ñuy wax njàmbur waaye ñun daanaka Jolof sax lañu jigéen ñëw njàmbur waaw Fuuta bañ déparé Fuuta Jolof lañ jëkke ñëw njàmbur wax ci histoire bi lu bëree bëri muy mag moo xam ne fekkee na lu bëri nag di doomu mag moo ko mën a nettali yaramam moo sutante moo tax ñëwul mu yebal Aminta Sow Barele mu jox ko këyit bi mu indil ñu ko macha allah ñu koy ñaanal yàlla ak waa Barele yëpp sëñ Ndiogu Diouf moom tamit ku bëgg mbokk xam ni famille bi bu duggee ci groupe bi day wax ba xool bi nga gis ni muy jeexee yàlla na ko yàlla fay. mag ñi am na ci ñu bëri ñu commencé woon bind ci famille bi mais ñenn ñi àggul ñenn ñi dañ ko kii dem dama naa ku mel ni maam nu mu tuddati maam Aminta Toog moom da daan toog di sotteeku rek moom jamono yooyu dama naan bu kaset amoon sax bu ñu ko enregistré woon liñ ko daan wax kenn xamul nu mu toll. loolu yëpp lim lay indi symboliser mais famille bi dafa riche fa mu déparé ak li mu meññ loolu nag tasaaroo gi xaw a bari wala bañ mu réer moo tax kilifa yi nisar lii yàlla na ko yàlla mottali. barke yonente bi ngeen yàgg ko taxaw ay ati at ba seen sët ñoo kaw leen ci fa tabarakallah macha allah sama waa kër yi nag wax dëgg yàlla waa kër Bàcc Njaay yi muy sama baay bi ma taal Njaay mi sama baay bi ma jur lañu ko tuddee moom ak Ali Sarr ak ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm fa tabarakallah macha allah jërëjëf Bàcc Njaay maa moom ñoo bokk benn ndey wax na ndax sama yaay ma bokk benn baay ak sa yaay sama baay ak yaay ma bokk wenn kon nag Bàcc Njaay génn ma fenn sama mag fu mu toll lépp ma sama ñoo ko bokk fa tabarakallah nga ko ñaanal yàlla ko yàlla xare aljana yàlla jéegal ko moom sama baay ba mat moom sama baay ba Cheikh Sow yàlla leen yàlla boole ci àjjana firdawsi ci kàttanu yàlla jërëjëf. ñu waxoon ci yoor rek mën nañ bëgg yor nañ téléphone ñu ko mënee ñu ajouté leen ci groupe bi su ko defee ñu jox ko seen numéro ci kii ñi yor carnet bi su ko defee bu ñu ko gardé incha allah information yi am ci groupe bi dinañ leen woo bu ñu yorul WhatsApp wala bu ñu yoree WhatsApp ñu dugg ci groupe bi ci des it mooy lii yëpp li ko symbole mooy groupe bi moo ko tàmbalee Njàmbur famille bi ñu wax nee na bëgg na ñëpp ñu siy participer di dugg di ci joxe seen xalaat ndax kenn moomu ko ñëpp a ko bokk famille bi rek la fu waaye mën a nekk nee na bu la neexee nga ajouté wu ci groupe même panel boo mën a bokk tur boo mën a bokk bu la neexee nga ajouté parce que groupe bi mooy groupe bu famille bi yëpp ñëpp a ko bokk su ko defee panel boo mën di bokk tam am nga droit ajouté wu ci groupe bi loolu la Samba wax nañ ko jotee ñaan gi
ñun ay jaam lañ yàlla mooy buur li ñu bëgg a am bari na te jotaguñ li ñu ragal bari na muccaguñ li ñu yóotu bari na jotaguñ ko lépp nag yàlla moo ñu ko mën a defal bu ko defee kenn ku ne fa nga toog nga wax astaghfirullah ñetti yoon jàng fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga dugal fa ñetti alam nasra door a eggale sa fatiha bi fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dugal fa ñetti alam nasra door a eggale fatiha tëje ko salaatul fatih ñaan yàlla jataay bii mbokk gii yàlla ko yàlla gën a dëgëral te saxal ñaan yàlla bu mu doon suñu mujjug jataay ñaanit yàlla li ñu fi ñaan alquran jeeg dog yeeg lépp yàlla na ci yàlla jotal ñi ñu ko defal ñaan yàlla kilifa yi ñu jiiteet yàlla na yàlla bàyyi leen fii ñu wét li ñu ba ca kanam ak kanam ñaan yàlla kilifay kër yi mu wax ni yépp kenn ku nekk yàlla na la yàlla dëgëral ba la nga bëgg ca sa mbooloo nga am ko ca xale yi mën a wax ak xale yi mag ñi wax ak mag ñi ñëpp wax ak mag ñi waaye nag bu borom kër gi soxlaa muy dattu garab gi branche yëpp daje loolu rek a ci am solo taqwa wa jammilna bil afiya allahumma la tajal musibatana fi dinina wala tajal dunya akbar hammina allahumma la tajal musibatana fi dinina wala tajal dunya akbar hammina allahumma la tajal musibatana fi dinina wala tajal dunya akbar hammina allahumma iftah alayna abwab al khair wa abwab al baraka wa abwab al ni'ma wa abwab al rizqa wa abwab al quwwata wa abwab al sihhata wa abwab al salamata wa abwab al janna allahumma afina min kulli baladin azab الآخرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة على جميع أحوالنا والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين